Te jamono jojele, Erod borom diwanu Galile, degna turwa Yesu am. Nonu, mune ay surgam, koku moy Yahya, mi deki. Motax mu anda katnu def ay keman. Nakte Erod japon na Yahya, yew ko tej. Nakte Erod takon na Erodiad jabaru Philip magam. Te Yahya dan ko wax, jaduwul nga denc ko. Erod nak bëgg ko reey waye dafa ragal nit ñi ci li ñu tek Yahya ab yonent biñu ca tege ab diir nak ñuy magal bes ba Erod juddu woon te doomu Erodiad ju jigeen di fecc ci biir gañ ni lolu neex Erod ba mu dikko ci kaw ngiñ ne ko lo laaj dina la ko jox non ndaw sa daldi top la ko ndey ji digaloon ne Erod indil ma fi ci bir ndab bop Yahya diko bur ba dege mu am nakar waye ngin la ak gagne tax mu santane ñu jox ko ko mu yene nak ngir ñu dag bop Yahya ca kasso ba ñu indi bop bi ci bir ndab jox ko jank ba mu jox ko ndeyam nonu talibe Yahya ñew fap neew wa sul ko ba nopi dem wax ko Yesu bi Yesu dege deewu Yahya nak mu joge fa dugg ci gal di dem ci barab bu wet waye bi ko nit ñi yegge ni daldi joge ci dekk yi top ko ak seeni tank Yesu genn ci gal gi nak gis mbolo mu reey mu yeureum leen ba fajj ni ci wop ci ngon sa talibe yi ñew ci mom ne ko fi alup neen la te legi mu guddii do yi mbolo mi ngir ñu dem ci dekk yu ndaw yi jënd lu ñu mëna lek waye Yesu tontu leen ne matul ñu dem yeen jox leen lu ñu lek ñu ne ko amuñu fi lu dul juroomi mburu ak ñaari jën Yesu ne leen indi leen mako fi ci kaw lolu Yesu sant mbolo ma ñu tok ci ñax ma mu jël juroomi mburu ya ak ñaari jën ya xol ci kaw sant yalla mu dem mburuma jox ko talibe ya ñu seddelé ko nit ñi nonu ñepp lek ba sour té ñu dajalé damit ya ca dess mu nek fukki pañé ak ñaar yu fess ginaaw jigéen ñi ak guné ya goor ñi doon lek maton nañu juroomi junni bi lolu amé Yesu sant talibe ya ñu dugg gal ga té jall dex ga jitu jiko muy yiw mboloma bim ko yiwe nak mu yek ci tundu wa ngir wet ak yalla nonu guddi jot fek mu nek fa mom rek